waaw bokki julit yi may dégg yëpp di bokki taalibey murid yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara ci weer wu tedd wi rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje ñun nag sunu nuyoo ak ziyaar dañ koy jaarale ci sunu jëwriñ alhaaji Mbàkke yu fay mu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Fadal mu Cheikh Abdoul Khadir mu jottali nu ko borom ñetti xilaafa yi kooku mooy kan mooy xalifa ak Serigne Bassirou mooy kan Serigne Mountakha mooy xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy xalifa Mame Diarra Bousso Cheikh Mouhamadou Mountakha kon kooku lañ wax ñëpp nañ waxandoo ni yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér mbokk yi waaye xanaa mu leen a jàkkaarloo géej gi ma ni wëlbatiku leen xool géej gi jóg leen ngeen xool géej gi ma ni géej gi nit ñëw na juddu na ñu sànni ko ci géej nit màgg na xar géej waaye jaamu yàlla ci kawam ndox kenn kot rek dong muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom rek moo ko mën a def ne leen jërëjëfe Serigne Touba 21 septembre soo demee Amérique soo demee Nations Unies boo demee Nations Unies 21 septembre dañ ko def journée nationale de la paix soo demee Nations Unies gépp wax nañ ni bis bii di may def sama loxo def leen ko bis bii mooy 21 septembre mooy journée mondiale de la paix moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullahi julli woon ci géej gi xanaa xamoon ni bu ñu woon maay xaadim rek yem ca mu jeex takk gars yi lu tax xaadim 2 amul xaadim 3 amul xaadim 4 amul xaadim kenn la fan la dëkk Touba lu mu woote muridullah moo tax yàlla na yàlla fayal sëñ Touba kon nag ma bëgg nag la Serigne Saliou Mbacké waxoon ñëw na Ndakaaru 21 septembre mooy seen bis mooy bisu Ndakaaru kon nag nanu àndandoo ak kuréel bi di màggal guddig Ndakaaru waaye maa ngi lay seereel di la 5 septembre doyoon na 18 19 septembre doy na waaye ni bërit génn na xuus ci géej gi waxtu yu jot nga fab sab der lal tàllal ba noppi ngor ga nag moo nu jaaxal delluwaat teen ci ndox mi xanaa xamoon ni maa ngi lay seereel ni ren laay wax nii moo leen jën yi génnoon ñoo gën a seer jën yi génnoon sargal Sëñ Tuubaa ñoo gën a seer coof ak jërëjëf nga mais jën yi nga xamante ne dañoo bon sagaluñu sëriñ bi mooy lan mooy yaboy ak 4 mètres samedi bu ne dañ leen di lakk dañ leen di taal ñoom jën yooyu dañ leen di taal di leen lakk mënuñu dul keccax ak géej gi waa xanaa gars yi nekku leen fi waaw jërëjëfe Sëriñ Tuuba kon aji sooda xumma ñu ngi lay sant bu baax di la xamal ne nag nun dañoo ànd ak sunu kilifa ki tax nu am ngërëmal Sëñ Tuuba xanaa xamal ni kaso bee di ñaari guddi Ndakaaru lan la ko la yàlla fay Sëñ Tuuba mooy jumaa ak jëm ak jee ca Masaalikul Jinaan nga xamante ni jumaa du toll ni moom jumaa du mel ni moom Masaalikul Jinaan 7 ans jumaa ji àgg moo tax Sëñ Muntaxa doy waar dafa ubbi jumaa yi Daaru Minan jël caabi ji jox Sëriñ Basiiru baayam ubbi Masaalikul Jinaan jël caabi ji jox Cheikh Ahmadou Bamba maama ubbi Poroxaan jël caabi ji jox Maam Jaara Buso maami baayam jóg leen taxaw ni jërëjëfe Sëriñ Tuuba su ngeen ko waxee fekkee déwén jóg leen taxaw di jërëjëfe Sëriñ Tuuba kon nag Ibra bis waa ngi noonu le 21 septembre ngi noonu jëwriñ jërëjëf amuñu ku dul yow ci yow rek yow kot yow dong la ñuy àndal Cheikh Amadou Fadel santal yàlla bu sa maam kabaru woon ci géej gi xanaa xamoon ni dem dikk sëñ Bamba rek la ku dem fa nga des Lat Joor dëkkale dama Samba Lawbe Tiwaawan dama Samba Yaay Faal Ndar Jéeri Joor nee la mbal yaama Sayer Mati Banjul Cheikh Ahmadou Samba Sadio Cheikh Omar Foutiyu Bañee Gara Maba Jaxu Somb gële-gële Dawme kenn rek moo ma sa dem dikk kan la mu dem Ndar Ndakaaru Konakiri Grand Bassam Looj Mokel Batako Abarisit Bidane Liata Booma Libreville Mayomba Idda Burika Luanda Cameroun Kaben na Cameroun Pes Biri Dawme Mauritanie Sénégal gars yi nee leen jërëjëf Serigne Touba